asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki xaatamul aashiqiin dalal leen ak jàmm ñuy ànd ak yéen tey ci àttey koor ci jigéen ji am ngànt. jigéen su amee ngànt koor daf koy daal di wàcc moo xam farata ba la wala naafila ba waaye dañuy yoonal ci moom bu laabee mu fay kooru farata gi. jële nañ ci Aïcha radiyallahu taala anha mu wax ni kaana yusibuna zalik taani alxayd fa nu'miru bi qadaa'i sawm wala nu'miru bi qadaa'i salaat. mu ni dañ daan amee ngànt waaye dañu daan digal ñu fay koor waaye kenn daaw mu digal ñu fay julli. kon jigéen su gisee ngànt ci bëccëgu weeru koor ga dafay daal di yàq te day war ci moom mu fay koor boobu bu laabee bu fekkee ni kooru farata la woon. donte ni bi muy gis ngànt li disul ci jant bi so lu dul ab diir bu ndaw ngànt li daal di ñëw koor ga dafay daal di yàqu te day war ci moom mu fay bis boobu bu fekkee ni kooru farata la woon. waaye bu fekkee ni dafa sentir deret ji di waaj a ñëw waaye génnul lu dul ginnaaw bi jant bi sowee koor ga dafay daal di baax ndax deret ji nekk ci biir kenn du ci àttewu lu dul ni dafa génn ba mu gis ko. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lamma su'ila anil mar'a tara fi manamiha ma yara rajul hal alayha min ghusl qala na'am iza hiya ra'atil ma. yonent bi dañ koo laaj ne ko ndax jigéen su gisee ci ay nelawam li ko di gis maanaam jigéen gis ma niw ci ay gént ndax dafay war ci moom mu sangu mu ne leen waaw su fekkente ni génn na ba mu gis ko. waaye bu fekkee ni jigéen gi dafa laab te bi muy laab jant bi dafa fenk ci ab diir bu ndaw rek deret ji daal di arrêté bu tee tamit koor boobu dafay daal di yàq te day war ci moom mu fay ko. waaye bu fekkee ni dafa laab laataa jant bi di fenk mu yéene woon a woor bis boobu te sanguwul lu dul ginnaaw bi jant bi fenkee koor ga dafay daal di baax du war ci moom mu fay bis boobu ndax day mel ni àttey góor gi amee janaaba mu yéene woor bëccëgu weeru koor te sanguwul lu dul ginnaaw bi jant bi fenkee koor ga dafay daal di baax. jële nañ ci Aïcha radiyallahu taala anha mu wax ni kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yusbihu junuban min jimaahin xayri ixtilaam summa yasumu ramadan. mu ne yonent bi daf daan amee janaaba boo xamante ne nii ci jógewul ci gént maanaam ci jaxasoo la ko jëlee ci teewul daf daan woor bëccëgu weeru koor. xam naa fii la ñuy daal di yem ak yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala